سفيت عمري وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل سفيت عمري وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل سفيت عمري وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل غديتني بذي الكفور والكسل وجدت لي منك بما حيبي غزل رفعتني لك بما منك نزل يا من كفى كساك الكل حمل ضعفا مدرتي والبلوى ببل مولد يقاد هوى له تطاري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يذكره كلي بالكتاب بلا مهادة ولا عتاب ناديته تنادي التكريم ولم يقدر يا الله وكن نبي آلي سي حينما تبانوا جسمي فسرت واعي تنسم يا الله لدى من بنا بهم كريمين إليه وجدنا خطابا ما يقيني وفؤادي تابا نظرتني فإنك النذير مع عذريبي إنك البدير صمد قد أنزلني في رمضان ما رمت منك قبله ببيدان Serigne Touba consacra la première semaine de l'existence de Mame Thierno à faire le tour de la conception de Sokhna Faty Issa Diop, la mère de Mame Thierno, afin de solliciter de Dieu le Tout-Puissant assistance et protection pour le nouveau-né, en dehors de leur parenté, par leur père commun. Les deux hommes descendus. أنسى وإن اليوم صور دائي وصوم محبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاءهم بجاه الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل على خير الورى محمد وآله مع صحبه واغفر ذنوبي Baye Rasul Cheikh dañuy gàttal kàddu yi ndax mel na ni xëy wi mayuñu nu mën a yaatal waaye daal maa ngi wax sama mbokk yii di ndaw yi kii ñu jàkkaarloo di jaarale suñu liggéey ci Serigne Touba ci moom bu doon dañuy làmb daj nañu bu doon dañuy xool gis nañu bu dee dañuy wut fu wér foo xam ne bu ñu fa dugalee suñu liggéey mu jaar ci Thierno Birahim dem ci Serigne Touba jëmm ji mat na ci sëkk muy Serigne Mahamadan Mbacké moom Serigne Khalid moom Cheikh Ibrahima Faty borom Darou Mouhty nee na ma sànq na nga ma nuyul sama bopp yi baax yi ci toog yi yëpp donc nuyu Serigne Khassim Mbacké moom Serigne Amadou Dame Faty moom Mame Thierno Birahim di nuyu Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké moom Serigne Soubeyru moom Mame Thierno Birahim di nuyu Serigne Kossa Soulo Mbacké moom Serigne Khalid moom Cheikh Ibrahima Faty borom Darou Mouhty ak Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Khalid moom Cheikh Ibrahima Faty borom Darou Mouhty
jël nuyoo mbokk taalibe yi fi teew yi yëpp teg ko ci loxob Serigne Mahamadan Diop mu yóbbaaleen boole mbokk taalibe yi fi nekk ak jëwriñ yi nga xam ni ñoom la ñu fekk fii ci kër Serigne Khalid tey. booy liggéey Serigne Touba nag ba sa liggéey jaar ci jëmm ji ni ma ko waxee léegi nga xam ni bu dul woon ak maam Thierno Birahim mi nga xam ni kenn dox di gëm ak moom ba Serigne Touba wootee bu rëy ba yaa ahlal barri yaa ahlal bahri ujoori bari saqaay woo géej gi ak jéeri ji maamam daa bokk ci ñi fekk ci Serigne Touba jaaree Serigne Mouhamadou Fall ba muy jógee Kajoor di fekk Serigne Touba jaaree booba maamam ci askan yu mu bokk na ci ñu war a moom Kajoor waaye mu war ginnaaw lépp buy di woote ak Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Touba boole koog maam Thierno Birahim te neewoon na ku ma booleeg maam Thierno Birahim wëccu ma kon jàpp naa ni bu dul woon ak ëttu boo juróom bii ñu ko fekk bu dee gërëmul Serigne Touba rek maamam làq na ko ba mu mat sëkk Serigne Khalid ñi nga xam ne moom la ñuy xoolee tey jii ñun ñii ci keppaaram jëmmi maam Thierno Birahim l'islam jëmu ko ak mbokk jëmu ko diine jëmu ko lu baax jëmu ko la waykat ba waxoon ni Xaalidu bàyyi Mahmadan itteem ja sax na sarmadan yàlla na fi sax ba abadan mooy caatu Cerno ci lu wér kooku mooy caatu maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti mag ñi dañuy wax ni boo dee wër jëmbu di topp ay tànkam caatum tànk ma boo ko gisee boo wëlbati ko da ngay jàkkaarloog jëmmu jëm te nag mu jul ci njabootu borom Daaru ba noppi nag gën cee néewale dara ci li ñuy fonkee doomu aadama wala doomi soxna Serigne Khalid diine jëmat da sëkk taalibe nga rafet na lool mag ju mu am la ko tàmbali ci Serigne Mouhamadou Awa Balla ba ci Serigne Bassirou ñii mu fi desal ci njabootu maam Thierno Birahim ku ci ne gërëm nga Serigne Khalid jëm ji ci biir moo mel ni Serigne Mouhamadou Awa Balla daaw ko wax Serigne Khalid buur rek la ko daan wooyee ndaw daan na ñëw ci Serigne Mouhamadou Awa Balla ni ko dañoo bëgg mu taw lu mel ni lii ñuy seetu tey mu yebal ko ci Serigne Khalid nee na ñaareel bu yoon ba ñu ñëwaatee dafa def ci Serigne Mouhamadou Awa Balla ni ko nag Mbàkke taw daa metti lool ndax booy taw day boo ñaanee ba muy taw day mel ni day ay posol nga jël di ko jëm ci sa yaram kon li ñuy wut Serigne Touba def na ko fii ba mu mat sëkk jërëjëf li ñuy wut Serigne Touba def na ko fii ba mu mat sëkk jërëjëf Mbacke ndax Cheikh Ibra Faty way juróom bu feeñul woon yoonu murid du am fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ca Mbacke Balla alxamis ñëw ca Porokhane Bintu Camara wax na ko ci discours bi léegi yoor yoor di alxamis la feeñ fa Porokhane yoor yoor di alxamis la tàbbi fi jinaan bis ni suba lay jëm si kon bis bii du njuum te tey damaa xëy mbub mi Serigne Abbas ma ko jox yal na yàlla yokk ay leeram damaa léegi ci ngoon bi ma sol ko di ko barkeeloo sëñ bi woo ma ni ma fekk ma kër Serigne Khalid dañuy def ab ziar léegi ba xam ni yàlla du juum Cheikh Ibra Faty borom Daaru Muxti ñi nga xam ni jëm ji ci biir moo mujj ci moom lu Serigne Touba yor jox na ko mi ngi ci loxoom yor yor jaa xamis la feeñ fa Porokhane fi la tolloon yor yor jaa xamis la tàbbi fi jinaan bis ba mu juddoo ba takku seet baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante ko bàyyee ba keroog la Mamour Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu ne kii yor yan ba koo koy Cheikh Ibra Faty jëmb ji ci biir nag lu waay di jaare ci moom di ko wut ci maam Thierno Birahim na ko am ba mu mat sëkk ndax daa bokk ci digg yi nga xam ni ndigalu Serigne Touba la ci kër maam Thierno Birahim Serigne bi daa bind Tuhfatul Mutadarrin ànd ak Cheikh Ibra Faty ca njaareem dox ba ci penku bi ni ko Thierno mu ne ko Mbàkke mu ne ko waajaa ngi nii nee naa ko dan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nivaali wa ibxaayi wa fawsi bila ana bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayenu gestu ni ko Thierno mu ne ko Mbàkke mu ne ko gaañaa ngi nii nee leen dan ñoo ñuy sahabatu rasul ya rabbana bi hurmatil habbaasi wa arsalil annati bi labbaasi bi hurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bisu bayri awlidi maqaasi ndigalu Serigne Touba ko ñaanam bu nangu ci keppaaru borom daal moom mooy jëm ci dem suñu kàr kon tey bu ngeen dee ay ndaw tuddee seen bopp tasawudu si xaar te Serigne bi daf ko yóbbalu ndaw ñi ngeen teg ko seenu tànk jaare ko ci bunt bii alxuraan nee na waa ci bu yóot na min abwaabihaa kuy dugg ci kër wala ci néeg war ngaa jaar ci bunt jëmm ji fi teew tey du bëtam yi mu dinu xool waaye Serigne bi gërëm na ko ba tàyyi du fekk Serigne Mahamadan boo ñëwee ci kër gi
buñ la waxul ni kii mooy taaw sëriñ bi doo ko xam. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke Ba soxna bi bu ñëwee ñëpp dañ ko toppandoo buñ la waxul ni kii mooy taaw sëriñ bi doo ko xam. doo ko xam ci waxam doo ko xam ci colam doo ko xam ci lu mu lay jaay doo ko xam ci fu muy toog ndoo ko bëgg dul bàkk Mbacke boo doon bàkk kenn du dëkk ak yow réew mi ñu nekk boo xamee waajur ñaar la sëriñ Bassirou Anta ak sëriñ Xaalis kenn ku mën a doon sa mag la tatta borom daaru sëriñ Touba da ko gërëm loo xam ne kenn fekk ko jël sëriñ Touba moo ni yéem naa ko ngir lu ma sa am man la ko jox sa maam maa ko gënal boppam te ku mu jox lu la ñàkk yéem naa ko ngir xam-xam ba lu bari xam na ni may wax lu looloo ni maa sori yéem naa ko ngir xam-xam ba nag da ko denc ci sa turandoo ci la sa wéy bi duggee sëriñ Maama def ko so nga boole yooyu yëpp def ko ndigal takk ko ci sa ndig la la sëriñ Abbas waxoon moom ma jox mu bii ñu ne liggéey bi sëriñ Maama dana ko moom ci ayam nga déggee commando nag yéesu ci quartier bi mu nekk lieutenant am na sergent am na caporal am na commandant am na waaye commando nag c'est extraordinaire la ren la kon bàyyi sa noo ngi ñaan suñu borom guddal soo fan te wéral say cër ba ngay dégg commando ci Islam daal rek sëñ Mamadou xëy na mu doon daw tey loolu nekk la neen kon sëriñ Mamadou Awa Balla jàpp naa ne liggéey bii daal gone yi ñëw ci seen kanam di ko jébbal moo ngi sàkk ngeen ñaanal ñu bokk ci gone yi gën a barkeel ci réew mi Serigne Touba lu mu am dig na ko maam Thierno Birahim ndax kenn moo ko joxe lettre di ko santeelu dëkk bi dañu ko santeelu dëkk ba tuddee ko daal moo ci lu la fa fekku dama ko mi yaa dee bari na Touba lool ñaan leen ci seen gone yii Serigne Touba def ñoom barke boo xam ne lu ngeen joxe ñëpp ñu rag ko te maam Thierno Birahim nee na am na ñoo xam ne léegi Serigne Touba te seenu cëree ci maam Thierno Birahim buñ ko jël suuf bu ma la ko seen maam moom fulla moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mun tawar ñi la dogal xam na ko war wuti wala ku ñu yónni la bu ñu doon toog fii ba gee mën nañoo wax ci lu ñu doon leete ci sàgg bi ci biir ak suñu bunt bii ci moom waaye nag waxtu bi may mel na xii mi sax moom danoo fa bëgg a may ndax li ñu nekk muy dëgg ndaw ñii teew tey ñooy réew mi lu nekk ci biir ndaw mi gan gi fi ñëw ba kirée bu ñu di ko wax borom réew mi ba ngi toll nii yéen a yàq ku ko waxoon da nga jiite réew mi amin la lay wax rek waaye du ma doole ko waaw dama ni gan gii di ñëw bërki démb ba muy toll ni ñun ñi ayat ku ko waxoon ni ko da nga jiite réew mi amin la lay wax waaye du ko gëmee kon nag nañu sant yàlla te gën a góorgóorlu te xam ni ku ànd ak Cheikh Ibra Faty dara jomb la waaye nag man gan àggul ci teral ku teewagul de bokk ci daayira bi suba bokk ci daayira bi tey suba nga gis laneen ni xaaral ma ñëw wëri ko doo gis lu gën lii waykat ba nee na woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote mbokk yi ndax fii jamono toll nit mën na laa woo lu gën a gaaw ci Serigne Mahamadan Serigne Xaalis maam Thierno Birahim nañu gën a góorgóorlu te am pas-pas ci lu ñu nekk te gën a góorgóorlu bu baax moo tax ma ni la man gan àggul ci teral ku teewagul kon tey boo teewee nag da nga ko fay xaar loo fa xaar mu fekk la fa kon nañu gën a góorgóorluwaat bu baax waajur yi ñoo ngi leen di sant ndax gone yii léegi la ma sëriñ bi dee ni ma buñ leen dee mën a bàyyi bis bu dellu si bu ne ñuy àndandoo di daje amagun alal ju ñu joxe ñii bu ñuy dem seeni waajur leen bàyyi moo tax ñu mën a teew kon nee nañ feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ci mbagg ya ku fi teewal waajur wala ngay waajur teew fi sëriñ bi nee na mi ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal suñu borom li nga bëgg ci njaboot gi ak li ci sëriñ bëgg yàlla na la ko sëriñ bi defal kon nag dañuy gàttal kàddu yi foofu ma dem jottalil sëriñ Mouhamadou Awa Balla moom sëriñ Soubérou mu ubbil sëriñ Mahamadan bu noppee ñu doo ko jox sëriñ Mahamadan nag mu sant ñu ñaanal ñu sëriñ Thierno Kane anamu yaakaar naa daayira bi seenub ziyaar ci sëriñ bi jotal nga ko kon nag yàlla na ko sëriñ bi nangu te làqal ñu ko fi yàq agul te yéene ci yéene sëriñ bi ci ñun ak sunu yéene ci sëriñ bi yàlla na borom daaru muxti mottali lépp kon ñu maasaagu déglu sëriñ Mor Awa Balla mu sëriñ Soubérou kaddu gi muy yëkkati daf ko bëggoon a jox sëriñ Mahamadan ni ma bu fi teewee mooy jël kaddu mboolem njaboot gi fi nekk yëpp loolu nag booleeg Serigne Touba la wax naa ko sànq Serigne Touba li mu dig maam Thierno Birahim la ko dalee ci Seydina Babacar ba ci ñu bari ci sahaaba yi borom daaru tuddee leen doom waaye ca Tuhfatul Mutadaarihin nag seen ñaari waajur rek la Serigne Touba boole ci benn bayit bi hurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi Zubayri awladil maqaasidi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké radiyallahu anhu keroog ba mu ñëwee
Serigne Soubérou bàyyi ko fi dafa jàpp loxob Serigne Mame Thierno Serigne Soubérou boole ko jëmb ji ci biir di Serigne Khalid kon tey loolu rek nga firnde laan Mbàkke noo ngi ñaan ànd bi yàlla na yàgg taxawaay bi yàlla na yàgg lool ndax du tey démb la woon te lu baax bu mënee wéy mag ña ko defoon ñi leen fi wuutu rek ñoo leen ko suuxatal ñoo leen ko rafetalal sa toogaay bi Serigne Mame Thierno mu Serigne Soubérou la toogaay mbooleem njaboot gi la màggal gu ne buñ toogee fii Serigne bi day jël kàddu yëpp jox ko Serigne Mame Thierno Serigne Soubérou kon loolu Serigne Mahamadan jëlaat tey am na lu mu wax ndax nag ko ànd ak gone yii li jëpp nga def ci ñoom alxuraan yar leen tarbiye leen sax njaboot nekk ci biir am nga loo wax ci ñoom waaye nag fonk seen bokk ak fonk kóllëre fonk booleeg mag ña moo tax mu ni jël naa sama kàddu yëpp dugal ci kàddu Serigne Modaw Balla moom Serigne Soubérou kon Mbàkke rafetlu nañ ko lool ñu maase déglu la mbooloo mi Serigne bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal ki ko fi nekkal buy Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ni moo fi nekkal borom Daarul Muxti suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal suñu jàmbaar ji ci biir muy Serigne Khalid suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ginnaaw bi loolu jàllee di nuyu Serigne Mahamadan moom Serigne Khalid bu baax mi nga xam ni mooy kilifa ak jataay bi ak Serigne Xaasim Mbakke ak Serigne Kosa Sulo ak Serigne Khadim Mbakke ak mboolem taalibe yi fi nekk yépp nee di wax tuuti ci kàddu Serigne bi nee na xam naa lu jafe la lool ndax loo xam-xam nit gën laa xam boppam nee te nit ki koo tax xool ab diir ba lu nekk ci moom yaa ko ca def nee na kon li ñu wax léegi rek moo ci ne waaye sëriñ bi nee na ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant borom Daaru Muxti sëriñ bi nee na nun waa daayira Tasawudu Sixaar mi ngi nuy sant bu baax di nu gërëm waaye nag cant gi dafa delluwaat lépp ci moom sëriñ Mahamadan ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàngal Quraan ba noppi di ko jàngale nee te loolu kat mooy taxawaayu sëriñ Mahamadan mi kon bu ngeen demee ba am cofeel lim doon def ci yéen ngeen wëlbatikuwaat ni ko li ñu defal mënuñu laa fay ndax alquraanu karim donte benn araf la nga bëgg koo fay nee na mënoo koo fay waaye kon xol bu sedd moo tax ngeen jëf-jëf ji waaye ki ngeen ko defal itam yeeyoo na ko muy sëriñ Mahamadan ndax sëtu borom Daarul Muxti la fi ñëpp tibbee fa la tibbee waaye nag boo ko gisee da ngay yaakaar ni sax yorut dara te fekk ni ko fees dell la kon nag lu ngeen gën a góorgóorlu na ngeen ko def nee te xam ne àdduna jamono jii nu toll li yàlla gën a soxla iblis gën koo soxla mooy ak ndaw ku la raw ci sa ndaw rek gën laa noppalu ci sa mag kon na ngeen gën a góorgóorlu ci lii ngeen de sëriñ bi daal moom sant na ndax lii ngeen ko defal kilifa yi bari nan lool ci dëkk bi waaye nag bu ngeen ko xoolee tànn ko defal ko lii nee na kon sëriñ bi moom mënu leen a fayeti nee na kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barke borom Daaru Muxti sunu borom yàggal leen te wéral leen te def leen ay mag def leen mag ñu ami ñam te boole leen ci milliardaires yi sëriñ Tuubaa yi ba lu ngeen bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti kenn ci yéen rek man koo def amin barkeb sëriñ Tuubaa nee ñi ngi sant way juri mbooleem xale yi yëpp ndax bu ñu jëlee seenu njaboot jël ko jox ko Serigne Mahamadan mu leen di jàngal
ba ñu toll fii ñu toll am na nu mu doon demee lii du am ndax nit ki boo ko joxee nit nee ba noppi bàyyiwoo ko ak moom nee na kon bu demee ba lu baax am ci nee na kon yéen waajur yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant yaakaar ji ngeen amoon ci sëriñ bi daal yàlla na ko sunu borom yëkkati te defal leen tawféex ñu ngi sant ñëpp nee di sant sëriñ Xaasim Mbàkke mi ndax bi ko sëriñ Mahamadan di woo nee na xaw naa sori lool ak bokk moo tax mu ñëw aku xarit nee na yàlla na ko yàlla fay amin te fay mboolem ñi fi nekk ñëpp sëriñ Kosoog sëriñ Xaadim nee na lii muy wax nii ñoom ñoo ko waroon a wax waaye ak rafetal moo tax ñu jëlaat lépp jox ko moom mii kon nee na ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Mbacke. bu ma ko gisee ci mbooloo la ma koy njëkk a wax mooy borom ruq bi xam naa moom xam na waaye li maam Thierno Birahim def ci moom ku ni ceeg keppaaram war ngaa góorgóorlu ba jariñu jege gaar bi nag taxut ami gan maa ngi ci wetu sëriñ bi moo ma jàngal rek doyut da ngay doxe pësteef ak wóoluteef ak doxinu taalibe mooy tax nga mën cee jariñu kon yàlla na nu yàlla dimbali ba nu jariñu ci sëriñ bi te sëriñ bi yàgg fi loolu te ànd ak wér te sunu borom gën fee yàggal sunu kilifa gu baax gee ci biir di sëriñ Xaalit yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér ba yéeneem ci borom Daaru Moxti mu matal lépp kon sëriñ bi da ngay def ñaan bu ko defee ñi bëgg a yeewu ko mën a yeewu ko ñoom sëriñ Pape Ndiaye ngi fi ak jànkati xasida yi nu mottali ba keroog yàlla di wàcce xéewal bi rek